kon daal moo nekk nii kii yàlla na fi yàgg te wér mi ngi taxaw soxna yi taxaw goo xamante ni waaw kon boog diplôme sëñ Serigne waaw moom boog kii koy moom buñ ci amee lu bari moom dina baax lool kenn la waaye war nañ ci am lu bari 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 kan déglu tuuti di soxna si wax. nee naa la tout tàng nga waaye doo gone gone du wattu maam astawaara buñ la jàpp nii nga toll ëpp nga ko boo tolloon nii rek sa baay du la bàyyi fii la tax mu bala fi say magan ca dëkk ba am na loo yor te na boo ko jaam ñi war nga leen ko yaa ngi koy wane ndax yaa ngi nuy dimbali ban mën am liñ bëgg yaa ñàkk ki ñaan waaye di nga xam ne doxal nu dem rek nee naa ko doxal nu dem rek nii laa mel jot a wax man ko dalee waxante yàgg na waaye damaa yaakaar ne nag dalul gën a kanam la jëm incha allah ndax bu ñëwaat fu nu neex jaar fu nu neex dugg fu nu neex toog tey mun noo siyaare ban xëyee ba tey ñu ngi gaare daaw fi naane ndox sax tey fi leen naane kafe añe fi mun nu see génn ndax mbooloo mi macha allah macha allah te kanam la jëm maam astawaara danoo bëgg bu ñu ñëwatee fekk baas yi ak kër gi lépp fi ngi bedd yi incha allah bu ñu ñëwatee gaare oto yi fii sant ko fa fekk la fa dalal gan ñi fanaan si ci kër gi toggal leen ñun bu ñu toggal dañ lay toggal toggal la lan bëgg parce que Sëriñ Saliou Mbacke dina la toggal dina la yàqal dina yebal kii la bëgg nag ci benn amiin. waaw kon ba gis ngeen ko neex na lool neex na lool neex na lool neex na lool waaw ma bàyyi naa ne foofu daa wootee jaxase téere yi waaw waaw ndax dañ bu ñu jaxasee téere yi waaw bagage te man feesal naa